mbokk yi asalaamaaleykum am ak mbégte dajewaat ak yéen fii ci ANACIM ngir fas yéene leen dégtal li nga xam ne moo di xibaar météo di leen xamal ni li gën a fës mooy seddaay gi nga xam ne nemmeeku woon nañ ko fan yële weesu guddi gi jàpp suba teel bi mi ngi commencé di deñ ndax tàngaay yi commencé na yëg ndànk-ndànk ci guddi gi jàpp suba teel bi waaye nag ci bëccëg bi moom daanaka li fi amoon moo fi am ba tey tàngaay gu tar la ñu nar a nemmeeku rawatina nag ci Ndoukoumane ci Kaffrine ndax foofu ñoo ngi fay néggandiku ñeent fukki degré ak juróom-benn ci alarba bi ñu xool suñu natal image satellitale ak ngelaw loo xam ne ba tey mi ngi wéy di jóge ci bët gànnaaw réew mi daal di dugg si ak beneen ngelaw boo xam ne dina xaw a tàng tuuti daal di jóge ci bët Saalum Mauritanie waaye daal di dugg si ci réew mi ci côté penku niir yoo xam ne daan ko nemmeeku tuuti waaye fi mu nar a gën a ami solo mooy ci bët Saalum réew mi jàpp côté Casamance ba ci Kédougou mbokk yi li mu nar a jur loolu ci ay température guddi gi jàpp suba teel bi ñu gis ni dëkk yi nga xam ni ñoo féete ci côté géej bi ñoo xaw a tane tuuti ndax Ndakaaru moom dina am guddi gi jàpp suba teel bi ñaar fukki degré ak benn ñaar fukki degré ak ñett ñu am ko ca Saint-Louis ñaar fukki degré ak ñeent ca Mbour waaye nag diggante Louga jàpp Thiès ñu am fa ñaar fukki degré ak juróom ñaari fukki degré ak juróom-benn ñu am ko ca Fatick ñaari fukki degré ak juróom-benn itam ñu amee ko ci Ziguinchor daanaka nañu gën di duggee ci dëkk bi muy gën di tàng tuuti ndax ñu am ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ci Kaolack waaye ñaar fukki degré ak juróom-ñett ci Sédhiou jàpp naka noonu itam ci Kaffrine bu ñu demee nag ci penku réew mi ñu am fa fanweeri degré ak benn diggante Linguère jàpp Matam ba ci Tambacounda fanweeri degré ñu am ko ci Kolda jàpp Kédougou Kaffrine moom ak Bakel wéy di am ba tey mbokk yi ñaar fukki degré ak juróom-ñett bu ñu demee nag ci bëccëg bi ci àllarba bi mbokk yi nañ leen ko waxee woon sax tàngaay go tar ndax boo xam ni daan ko nemmeeku rawatina nag ci Ndoukoumane foofu ñu amee fa ñeent fukki degré ak juróom-benn te muy température bi gën a yéeg daanaka ci ëllëg ci àllarba bi waaye nag Ndakaaru moom tubaarkàlla di fas yéene am ba tey ngelawul alizé bi te ngeen tàmm ko te ngeen miin ko léegi ba tax na ñu am fay tuuti péer ndax dooñu fa am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar waaye nag fanweeri degré ak benn ñu am ko ca Saint-Louis fanweeri degré ak ñett ci Thiès fanweeri degré ak juróom-ñaar ci Mbour fanweeri degré ak juróom-ñett ci Ziguinchor mbokk yi lu ko dale lu dul dëkk yi ñuy neme ñu wax léegi ni dëkk yi li si des si digg réew mi yëpp ba ci penku réew mi ba ci bët Saalum fépp tàngaay bu tar lañ fa nar a nemeeku ndax ñeent fukki degré ak benn mooy température boo xam ne moom lañ nar a gën a nemeeku te loolu ñu amee ko ci Podor Louga Fatick Kaolack naka noonu itam ci Sédhiou ñeent fukki degré ak ñaar ñu am ko ci Diourbel ñeent fukki degré ak ñett ñu am ko ci Kolda waaye ñeent fukki degré ak benn itam ñu am ko ci Tambacounda ñeent fukki degré ak ñaar ci Kédougou bu ñu demee ci penku réew mi ñu am fa ñeent fukki degré ak ñett ci Matam waaye ñeent fukki degré ñu am ko ci Bakel mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaari météo yi nga xam ne amoon nañu mbégte dëgg leen ko ñu leen di ñaan ngeen wéy di topp ñu topp ci suñu xarale yees yi ndax ngeen am ay information yoo xam ne moo gën a mucc ayib di leen ñaan a guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf